dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaan jiitu nga leen sànni karawaas daan nga leen jël bu ndootul même ba mukk Bathie Diop dana naa gore waay bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane bul ragal dara Bathie Diop bul ragal dara waaye sa kalsarax wonde ci sa bopp sa yaay liggéey lii bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane waaye borom yaa ju baax du fakasalu jëlal nag e Bathie Diop affaire bi ndey ci la bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane dama ni Bathie Diop moom jaane moom la koy moom mawlud Bathie Diop a xam fas bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bu jot ba ñëpp dem seetaane yaa doonu sa nijaay Diop a Codou Diop Ousmane Camara kay seede ma waaye Mara bu dimanche ba course am xol yëpp fay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane e dama ne course ku ne neexul nag waaye danga cee bokkul rek maa nga bëgg a bokk kenn boora wala sa fii di xasan waa ndeysaan amateur yi solo nañu waa deman turfis yaa ngi taxaw ah joke yaa ngi cëppi fas yaa ngi mise entraîné wu ña ngay ñaxar fas yaa ngay ñaxar ay waay Samba waay amateur yi sañ sa neewi waay tey course waay sunu cosaan waay tey course nit ñee ko bëgg ndax course dafa am njariñ fas dafa am njariñ njëriñu fas nag balaa nga ko mën a xam rek ngay téye course fekk fi ñoom Bathie Diop ñoom ñu taral fas le cher ah gars yi jóg nañu li ma jaaxal xaatim tey ñëw na ci kanam xaatim tey képp na ligne bi xaatim tayif génn nañu door nañu tayif mu jëm kanam waaye Lawrado topp na leen tey Lawrado moo génn tayif génn na tayif ak xaatim tey danoo jillu waaye El Capo tey dana leen bàyyi leen ma déglu leen El Capo nee na ko du maag yow nee na ko tayif demal du maag yow waaye tee nañ ñoom ñëpp lay la course rafet waaye tayif génn na xaatim deuxième position troisième position El Capo dawal nañu ko nee na xaatim bàyyil ma jege la gars yi dawal nañu tey danoo woor Taïf delloo nañ ko ci groupe bi waaye Taïf waaye nag ba diggante xaatim El Capo àndaan nañ El Capo dëggal na boppam ñëw na waaye wéeru na ko El Capo xaatim wéerante nañu waaye kenn nangu wut a dawal waaye nag Fallou Diop tëdd na waaye xaatim bañ na xaatim El Capo benn fas xaatim El Capo benn fas Fallou Diop gars yi am na lu ñu signalé waaye El Capo génn na ko El Capo génn na xaatim El Capo génn benn fas El Capo xaatim benn fas El Capo xaatim génn na ko bopp El Capo bañ na doomi honneur une bilis la doomi honneur beeg doomi tuba bi génn nañu waaye ba léegi xaatim nga ko déglu gars yi dawal nañu El Capo génn na doomi honneur Fallou Diop tëdd na waaye Mamadou Diop nee na ko duma la bàyyi Mamadou Diop nee na duma la ko bàyyi signalé na sànq waaye xamuñ lu muy signalé waaye El Capo génn na waaye xaatim mi ngi taxaw El Capo génn na xaatim topp na ko deuxième position gaa yi ngi door Lawrado ngi taxaw quatrième position attention les juges xaatim El Capo attention les juges xaatim El Capo lii mënu ma koo wax lii mënu ma leen a àtte ku raw